maam Thierno tudde yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootam sëriñ Muudu Awa Balla sëriñ Mahmadan Mbàkke sëriñ Abdul Xudus sëriñ Abdurahman sëriñ Abdou Jamil sëriñ Basiru Antañang ñooñu ñëpp mu tudde leen yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu itam la maam Thierno bëgg saxaaba yi lool. maam Thierno man ngaa wax ni mooy ki gën a bëgg saxaaba yi ci àdduna. cofeel gu kawe kawe la amoon ci ñoom mu dëggal li sëriñ bi waxoon ay taalibeem ne leen saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. borom Daarul Muxti li ëpp ci njabootam saxaaba yi la leen tudde ndax sëriñ bi moo daan tudde yonante bi te moom sëriñ bi rek lay roy. cofeel fa la yam saxaaba yi la tudde ci njabootam ñu bari. Seydina Aboubacar sëriñ Ateex Seydina Omar Seydina Ousmane Seydina Aliyu Seydina Abbas Seydina Hamza Seydina Miqdaat Seydina Subayr Seydina Khalid Seydina Salih Seydina Sohaybu tudde ab sëtub Seydina Muhaas. maam Thierno nekk itam ku bëgg sëriñ Tuubaa lool. moom borom daaru sëriñ bi moo ko seereel cofeel gi mu am ci moom. bind na ko ab bataaxal sax di ko wax ni yow Ibrahima bëgg ma su doon paaka yow dañ la cee rendi. te itam maam Thierno jëfee na ko fu ne ak nu ne. borom Daarul Muxti sonn na lool ci sëriñ bi sonn ci njabootam sonn na itam ci yoon wi waaye nag sëriñ bi fay na ko. wax na ko itam ne ko Thierno fàggul naa la ca sa boroom loo xam ne sa morom yépp dañ la ciy ñee. ñaar ñii la maam Thierno tuddee sëriñ bi ci njabootam muy sëriñ Cheikh Khady Mbacke ak sëriñ Cheikh Faty Fall Mbacke. sëriñ bi ak sëriñ Massamba sëriñ Touba dafa mas di waxtaan ak sëriñ Massamba ci borom Daarul Muxti mu nekk waxtaan wu yàgg te yéeme te bari ay mbóot yoo xam ne ku ko càmbar di nga gis ne maam Thierno fu kawe la ko sëriñ bi tegoon. te itam di nga ci xamee ne ñoom ñaar jenn jëmm lañu. sëriñ bi wax li ko yéem ci borom daaru ak li yéem borom daaru ci moom. te lii sëriñ Massamba moo ko nettali sëriñ Moussa Ka nettaliwaat ñu ko. dañ koy tënk rek duñ ko way. sëriñ Moussa Ka dafa waxoon ni ma sulliwaat tey jii mbooti maam Thierno yoo xam ni jomb na goney bii xarnu. Bamba ko doon waxanteeg sëriñ Massamba ma way ko man mii werakaanu Bamba. sëriñ Touba dafa waxoon sëriñ Massamba Mbàkke su ma mbindeef doon xam Thierno moo may xam. ne ko Massamba Thierno mooy sama loxol ndeyjoor yow yaa sama càmmooñ. sëriñ bi waxaat sëriñ Massamba ne ko Massamba Thierno matu la diir mbagg ndax raw na ab xarnu. ne ko Thierno xam na ci man loo xam ne kenn xamu ko am na ci man loo xam ne kenn amu ko. sëriñ bi waxati ko ne ko Massamba Thierno dey yéem naa ko ngir li mu xam ci man te waxu ko ak lim xam ci xaraf te jàngu ko. sëriñ bi waxati ko ne ko Massamba Thierno yéem na ma man Ahmadou Bamba ngir xam-xam ba la muy bari bari xam na ni maay bahrul xulum. waxati ko ne ko Massamba Thierno yéem naa ko ndax lu mos a am man mii la koy jox te maa ko gënal boppam tamit. waxati ko ne ko Massamba Thierno dey yéem na ma ngir lu mu ma jox lu mu rëy rëy ma joxaat ko mbindeefi te su ñëwee naan ma ceey. waxati ko ne ko Massamba Thierno dey yéem naa ko ndax lu ma ko mas a jox lu mu tuuti tuuti mu jël denc waaye musuma laaj te Thierno musta beew. neeti ko Massamba Thierno yéem na ma ngir waxtu jamaal ak waxtu jalaal. Thierno xëmmewul lenn ci man fu ma ko gis rek daal di kamaal. wax ju doy waar a ngi nii ngeen settantal ko bu baax. sëriñ bi waxati ko ne ko Massamba Thierno yéem naa ko ngir fu ma nekk ak fu ma nekkul la Thierno yemale. waxati ko ne ko Massamba Thierno yéem na ma ndax su ma bégee ak su ma bégul du ko teree muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam di sax ci ndigal. sëriñ bi waxaat ko ne ko Massamba Thierno yéem naa ko ndax su ma gisul du ko teree xam sama jublu. loolu mooy duñu réeroo ci zahir ak ci baatin. sëriñ bi waxati ko Massamba Thierno yéem na ma ngir mësul gis ma def luñ diisoowul ci zahir ak ci baatin. maam Thierno borom daaru mi ngi génn àdduna bisub alxames 26 août 1943. maam Thierno laataa muy dem fekkoon na mu woolu Cheikh Issa Diène mu wuy si ko Daarul Muxti. booba mi ngi ci tawat ji. nee nañ bis bi doon na toog ba mu yàgg muy laaj sëñ Muudu Awa Balla ndax Issa Diène egseegul. am na sax ñu wax ne ba sëñ Issa Diène egsee Daaru la wuy di boroomam waaye amuñu xibaar ci ba xam jot naa wax ak sëñ Issa Diène am déet. sëriñ Cheikh Awa Balla keroog Ndakaaru la jóge ànd ak Seydina Ousmane Noreyni ñëw Daarul Muxti. ba mu agsee Daaru wër na bayti taxaw fi ñu ko denc daal di wax sëñ Muudu Awa Balla ne ko maam Thierno waxoon na ma ni fii mooy doon ab xabroom muy secret boo xam ne doxoon na seen diggante. sëriñ Cheikh Awa Balla taxawu ko. sëriñ Issa Diène bi mu ñëwee Daarul Muxti am na ñu ne fekkewul denc ba waxtaan naak njabootug maam Thierno waxtaanu secret daal di dellu te itam moo joxe ndigal ca ña ko war a defar mook sëñ Modou Diaw Paxa ndax ma nga fa woon. sëriñ Pathé Sall moo ko sellal maanaam sang ak sëriñ Modou Fati Gaye
ak Baye Serigne Ndiaye. Serigne Makhtar Samba Diop moo léemu xabru ba tàmbali koo gas ñu bari barkeelu ca gas ba. Serigne Modou Habib barkeelu na ca, sëñ Cheikh Awa Balla barkeelu na ca, sëñ Cheikh Fati Fall barkeelu na ca, sëñ Abdourahmane ak sëñ Abdou Khoudous barkeelu nañ ca gas ba. moom sëñ Abdourahmane ak sëñ Abdou Khoudous ñoo ko andi ca julleekaay ba. Serigne Cheikh Awa Balla doomam moo taxaw ca kanamam, maanaam moo ko jullee. bisub keroog ca guddik aljuma lañ ko tàbbal ca xabroom ba. bokk na ci lan defal borom daaru te mooy barkeelu yu ko Serigne Touba joxoon moom lañ ko dencaale ca xabru ba. waaye itam ñu lalal ko der ba nga xam ne moom la sëñ As Camara joxoon Serigne Touba ca Ndar keroog ba mu koy jox werd xaadir te naan der booba ci sëñ Abdou Khadir Jeylaani la bàyyi ko woon. te itam wax nañ ne der boobi moom la Serigne Touba julle woon ca géej ga. maam Thierno ay xalifaam nii lañ tëddee. Serigne Modou Awa Balla nekk xalifa bu maam Thierno Birahim diggante 1943 ba 1982 ci la wuy ji boroomam moom sëñ Modou Awa Balla. Serigne Abdou Khoudous wuutu sëñ Modou Awa Balla ci atum 1982 ba 2003 mu wuy ji boroomam. Serigne Cheikh Khady moom itam wuutu sëñ Abdou Khoudous ci atum 2003 ba 2016 mu wuy ji boroomam. Serigne Abbas Mbacke wuutu Baye Cheikh Khady 2016 ba 2020 mu wuy ji boroomam moom itam. Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang wuutu sëñ Abbas ci atum 2020 ba 2025 mu wuy ci boroomam. ki ko wuutu ci jamono ji mooy Serigne Khalid Mbacke nekk xalifa borom Daaru Muxti yàlla na ko fi yàlla yàggal te may ko ak wér lool. liggéeyu borom daaru bii mu def ci lu kawe njortam. lii moo nekkoon histoire borom Daaru Muxti a Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti yàlla na ko yàlla fayal te yàggal fi ak njabootam lool. ñoo ngi leen di dig dale beneen yoon ci beneen histoire incha allah. sàkku itam ku abonné gul nga abonné wu.